activité bi li tax ñu organiser ko moy suñu nekkin suñu bien-être humain d'abord dafa am solo parce que tay ku duggu marché Kadiamor ak Kadiamor bu biñona sa yaram day daw fi biñ fi duggé ci suba ci danaka Allah lay niro lan moko waral je pense que manque entretien ci la bok donc manque entretien bobu mënuñu né ci population bi la joggé parce que population bi tabaxul marché bi population bi tabaxul marché bi tay ñun ñëpp xamni que marché bi ñiko waron jël en charge commune bi la waron nañ fi créer ben liguey bo xamné dina permettre à ce que ñu am entretien bu baax bi jëm ci walu marché bi mais tay dafa melni dañu manquer lolu torop chaque année depuis 6 ans ñun ñoy jël en charge nettoyage marché bi je pense que du yoon quoi ñen gis am marché bu tollu ni ci sen quartier mu kenn ko fi danaka commerçant amul té yenen marché yi dafa fess del bu touru yen lolu ban jangat ngeen ci def liñu ñëk def comme jangat moy tristesse hein ñun dañu jaxlé moñu japp parce que bo gisé marché bu tollu ni marché bu biñona nek ci wettu garage bi xat bay bëgg dé ñu mënon orienter yenen commerçant ñu ñëw installé wu fi wañi marché bi désencombré ko touti ñu mëna am circulation bu baax defuñu ko place yaangi ni teju amul ben cantine bi nga xamné mënañ né bi dañ ko jaglél ci walum commerce ay produits yu jëm ci walum njaay amul fi fami ñoo fi gorgorlu duñu am yobul ko sen njabot du yoon mënon nañ orienter ñeneen ño xamné au moins bëgg nañu soxla nañu ñew installé wu fi ñu installé wu fi ñu désencombré benen marché bi parce que du yoon à ce que ñuy sétane lu melni di law tay bu ñu amé politique bu baax bu joggé ci suñu commune man je pense que luñ leen mëna ñaan moy ñu essayer de trouver solution xol naka lañuy wañé marché bi ñu désencombré ko parce que marché Kadiamor amna place ñu orienter ay nit ñu ñew installé wu fi ñu jaay marché bi ñu mën ko revaloriser je pense que lolu kessé moy solution bi mënuñu continuer di tej ay cantine biñu créer marché bi batay danaka benn boutique rek mo fi dox té du yoon xolal cantine yépp ngi tej lolu sa pas bon wa yo ñoneel koy dundé no len dundé li ñun dundu ha dool sama secret ene la do top fi do ko jaay ko top ko de suba ba bo mi di jox témer dara wala même témer sa do ko mëna am wala sama lolu metti la moto ñepp daw marché yi dem goor ko fay ñi bay marché bi nañu dimbali ngir yalla wa mer ñoko top tawul wa mer ñoko top tawul mer suñu defé sen do wat bi dina mëna am ki xolal jaay kat yi ñi bari ñi ci gëna ci yoon yi kipti ñi bay bi marché xolal marché ba ni yépp tej do gis fo xamni fu ubbi nañu dimbali ngir yalla mer dina dimbali nañu dimbali.